mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu weeru mbégte bisu mbégte fan ci weer wi TV ngeen ànd ak kan seen mbokk oustaz Malick Ndiaye ñu ànd ak yéen ci mbégte mi bu ñu naan mbégte nag waxoon naa la ko sa émission yee ñu jàll ma ne la bu ñuy wax mbégte mi ñu ci door a dugg nag mbégte mooy lan mooy juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax lawlam yàllu fi fadail kawni dal atuhu tabral bariyatu fi zalma iyallah bu duloo nag gane gi mu gane àdduna bu duloo nag ñëw gi mu ñëw ci àdduna tabral bariyatu fi zalma iyallah mbooleem kuy nit mbooleem luy njanaaw ba ci weer weeg jant bi danañu daje weer wi jant bi danañu daje weer wi jant bi lakk ko suuf si géej gi danañu jaxasoo nit ñi danañu am problème ndax day doon lëndëm crise moo tax boo gi ne bu duloo nag feeñ gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na makkatal mukarram 40 ans de civil 23 ans ci mission ñu ne bu duloo nag moom loolu mu feeñ ci jamono jooja kon mboole doomu aadama yi ñu ngi ci lëndëm ñu ngi ci dëng ñu ngi ci caaxaan ndokk nag ba nga xamee ni yàlla jox nañu suñu waaj guddi yooyu nag moom la ñuy préparé weer woowu la ñu dugg at bi mooy borom weer bi mooy borom guddi gi mooy borom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi amul ku yàlla bindee ku mel ni moom amul ku yàlla mës a amal ku mel ni moom amul ku yàlla indi kuy niroo lekk moom wallaahi maa fil ardi wa samaa'i ku fan li ahmada min al ashqiya amul ku ñuy dendalee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu ngi noonu yonent yi amul ndend amul morom sa beneen émission incha allah danañu ànd ak yéen fii ci Weer Wi TV ak si continuer yéen rek ngeen xam dayoo Seydina Muhammad bi jot a xam salaamaaleykum wa rahmatullah